fële ca Toubacouta am na benn dëkk bu nekk à 4 kilomètres de Toubacouta. daa am benn mbir bu fa xew semaine bii passé. benn xale bu jigéen boo xamante ne moins de 19 ans la am xam naa tur bi sax mais dama koy bañ a wax nii pour kii ko daal. même bi mu jékki-jékkiwee feebar ñu jël ko yóbbu ko hôpital mu ne naqam day metti bi ñu demee ñu xool ko fekk dafa ëmb. bi ko sage-femme yi bi ñu nekkoon ci hôpital laajee xale bi xaw a di kii di bañ. ñooñu insisté ni ko nag boo waxul ku la def lii fii lañ lay bàyyi. xale ba ne papa ji moo ko doon violé. ba mu jëlee ci ëmb. dégg nga wax ji ñu ngi naan ëmb bi am naag amul mais daal. yéen Sénégal dañu ne papa ji moo ko doon violé. Séral la woon xaw ma ñun fu nekk léegi. léegi Ndiaye. li mu wax ni dafa rëy sax. ña ne ci hôpital ba. waaw woo papa ji. ne ko sa doom dafa nekk urgence. bi mu ñëwee bi papa ji ñëwee takk de di ñëw jàpp yóbbu. fii may xëy yow nii. di jàll woon nañ ko Fatick. ba dafa dañ ko defaloon démb retour de parquet noonu lañ koy waxee yaakaar naa. retour de parquet waaw. maintenant nag dañ ciy dox médiation jiitu ci yaayu xale bi. non ndax enquête bi leeral na ni. papa ji la waaw lool foofu laa jëm nag. fa laa jëm. parce que comme dafa dem ñu laaj ko mu wax papa ji ñëw ci otaat ñu jàpp ko yóbbu. il faut ñu gën koo approfondir gën koo xóotal. lu mel noonu tamit interpellé nañ ma ci démb fële ca côté Ndar. mais comme boobu creusé gu ma ko bëgguma cee ñëw mais bii moom dinaa ko topp ba indi éléments yi teg ko taabal ji. d'accord mais pour l'instant dañuy wax rek ne nañ gën a gëstu ba xam ndax effectivement xale bi li muy wax lu wér la ou pas mais daal ma nga noonu. yéeme na. nañu yaay ji nag moom fi mu toll nii daal nee na daal nañ bàyyi affaire mu sedd dugg na fi génn na fa. mais yegg na foo xam ne moom mënut a sedd. waaw bu dee dañ bàyyi mu sedd moom bu yeggee ci loxoy yoon ñu xam ni papa jee ko def moom amul lu yaay ji di ñaan moom. non mënut a sedd. mais dam lay wax Aba gis nga bu fekkente ni 10 jigéen lañu violé 8 yi génnul fenn ndax négocier ndax nëppal comprendre nga bu ko fi waxee da amaana sax bu fekkente ni kon xale bi sax yàgg na ko wax yaay ji. man Ndiaye demoon naa ba benn moment bu ma tolloon damaa bàyyi woon am gel ba ma ci toll doxaan dëgg xale boo doxaan jëlee la ni bi mu amee 13 ans lañ ko violé te kenn rek moo leen di violé. cousin sama ndijaay non seen ndijaay sama tonton. 13 ans man dafa demoon ba affaire bi dafa man Ndiaye man dama doon dem ñu may suivre man traumatisme laa am. 13 ans sama ndijaay 13 ans sama tonton ma demoon ba arrêté. ne ma xamu way la xaw ma temps bi ñuy nekk booy looloo xewoon xaw ma comprendre ma woon ma arrêté. Cheikh Niass mi xaw ma lu mu def Ndiaye. en tout cas nañuy déglu surtout ñi majeuragul ñi. seen yaay nañ leen di déglu. baax na. léegi dañuy dem ba mbir xew toog tax bëgg a sànq xale yi. contrôler xale yi. waaw maa ngi egg Cheikh Niass yaakaar naa borom jëkkër ji nga xam ne dafa sonn. waaw.